ma bëgg nga may ma mboolem tawxiid yi nga xam ne moom la yonent yi yoroon mboolem rek mboolem tawxiid yi waaw wala yëhëb tawxiida kulla mursalin wa kullu saaxibin wa xatti asili yow yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma tawxiid bépp yonent la wax fu mu mës a jaar rek tawxiid gi ne woon ci moom waaw na nga ma ko may waaye te ku fu mës a jaar ku ne seex am na ñu la accompagné woon loolu dëgg mooy mu ne wa kullu saaxibin ak képp koo xam ni ànd sa àndandoo yi tamit ña ca bokkoon sax même ñooñu seen tawxiid amaana naa ko waaw mu ne nag boo jógee ci loolu nag sama mbind mi waxat yi sama mbind yi asili na nga ko def mu mel ni lem na lem moom mbind mi waaw na neex mu mel ni lem waaw waaye sëñ bi lii tax waaw bu nit dee jàng xasaayit sëñ Baye Modou doo bëgg mu ñaan man de boobu man wax dëgg yàlla xasaayit ni ma bayit yi di def moo tax bu ak ku mën a doon nag kuy jàng boo tàmbalee moom du ma bëgg nga ñaan waaw xam nga neex gi mu neex a tax moom sëñ bi moom xam na li ko yàlla defal te xam na mooy kan moo tax mu ne man Cheikhul Khadim li ma yàlla dimbali li ma yàlla defal mooy man maa dàq lem waaw bi waxtu bu tubtu xadaltu xasla fa lii xalaawatin tafooqu asla man neexit yi nekk ci man nee na moo gën a kawe lem waay sëñ Tuubaa waay ni ko sax nag neexit googu dama ko bëgg a partager mboolem yonent yi ak anbiya yi sëñ Tuubaa bu nga defee ñoom na nga leen fayal ma leen yow yàlla fay gi nga ma leen di fayal nag day neex ci ñoom ba doon dàq lem ak suukar laa ilaaha illallaah wal tajzi anil anbiya wa rusula xayran yaduumu sukran wa asla fayal ma yonent yi ak mboolem anbiya yi yiw woo xam ne day neex dëkki doon ci ñoom lem ak suukar moo tax Sëñ Tuubaa kenn du moom yàlla nag bi mu ko defalee yooyu yëpp nag moo tax nag mu ne ko nag léegi bi mu xamee ni réussir na yooyu yëpp sunu borom subhaanahu wa taala gërëm ko mboolem gërëm yoo xam ne mës na koo gërëm jaam bu mu ngërëm fi ne ngërëm lu yàlla mës a gërëm ab jaamam waaw te jaam ba jëfal yàlla ba yàlla gërëm ko waaw yëpp da koo dajale gërëm ko su ko dajalee mu bi sëriñ bi ñëwee mu gërëm ko moo tax mu ne radiya anillahu ridwaana jamii ibadihi l-ghurri te boobu bokkut ak radiya ya nekk fee ay radiya anillahu wa rasulu xam nga foofu day wax xam nga foofu day wax par kenn yonent yi waa kër waaw mais bii da ne ku yàlla mës a jox ngërëm ku mën a doon donte kaas la wala ab toq wala bóoli wala siwo waaw da ko wala géej da koo dajale ba ma ñëw mu jox ma ngërëm li ngërëm yooyu yëpp la wax laa ilaaha illallaah mboolem ngërëm lu mu mës a ngërëm jaamam yi nga xam ne la wax ay sangalan yibaa di ko wóori la wax jaamam yi nga xam ay sangalan waaw yëpp la dajale gërëm ma ko ba noppi nag Moustapha alayhi salaatu wasalaam xam nga fi ne yàlla day participer ci yonent bi lu mu bëgg waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam it yàlla nag mooy def waaye day participer ci li yàlla di def mais xam nga li mu wax waaw ñaari gis nga Sëñ Tuubaa saa fu mu waxee waaw ndax ku jaar yàlla feneen doo wëy waaw faaw nga jaar ndax fi ne saa boo waxee gis nga yaa ngi dégg mu ne radiya anillah waaye gis nga war rasul la waaw xam mënoon yàlla rek gërëm na ma waaw waaye Moustapha doog cee dégg ahlu waaw badri parce que après ahlu badrin ñooñu ñëpp garaat ñëpp ñoo gën a kawee waa parce que saxaaba yi saxaabil kiram yàlla ci boppam moo bañ ne ku dul Moustapha matu leen sëriñ ku dul Moustapha déedéet Sëñ Tuubaa moo wax ci muqaddimatul amdah daal di ne Sëñ Tuubaa moo ne aballahu illaa kawnahu sayyidan bihim wa qad dawwaxul kuffaara wal kullu jazaw laa ilaaha illallaah na ne yàllaa bañ yàlla moo bañ la wax aba mooy bañ na waaw aballahu yàlla bañ na illaa lu dul kawnahu sayyidan bihim lu dul moom dong moom kot moom dong moo mën a doon seenub sëriñ seenub sang parce que kon xam nga ne kon ñooñu am nañ seen i garaat foor na moo tax mu wax loolu léegi nag moo tax buy wax ne yàlla gërëm na ma faaw mu tax ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam gërëm na ma moo tax mu ne yàlla bi mu ma gërëmee Moustapha dafa ma gërëm moom tam xam nga lu tax nga ngërëm li war a wér yonent bi li ko Sëñ Tuubaa tagg nit mosu ko tagg barki démb rek maa ngi ci waxtaan fii defe naa démb ak Sëñ Maxtaar ak Sëñ Blaat man ni leen gisaguma ku bind 100 kilos
ñu ne diw bind na 100 kilos taggee ko yonent bi. xoola Sëñ Tuubaa 7 tonnes 500 la bind. ci li ñu xam. li ñu wax ni moo fees. waa léegi yow xoola ba àdduna sosoog léegi. nit dafay mës a tagg nit. lu toll noonu. Cheikh 100 kilos bari na de. waaw dama laa pour xam nga fi ne faaw nga dukki déem leen ko duufalal sax waaye dama lay wax la. 100 kilos daa bari 100 kilos bari na de. waaw bari na. te gisu maanaam ñii ay ñaari téere ñetti téere lañ bind yi tagg ko yonent bi. wax dëgg yàlla kenn du la ko kiyal waa ndax loolu. ñoo ko gënee sax ñu ko defut. waaye Sëñ Tuubaa jotam gépp xam nga ko bind salaatu sita bi ma ay sita. tata ibata maati saay. waaw léegi yow xoolal dafa xaaj weer bi. te li mu boole déet ba pare gis nga. waaw. juróom-benn weer yi laay julli. waa kay juróom-benn weer yi muy tagg. waaye sëñ bi loolu. ba pare Cheikh ba pare. maati saay nag ba pare boole di ko roy. waaw xam nga loolu nag sëñ Baye Modou. waaye maati saay nag. waaw xoolal loolu sëñ bi loolu Sëñ Tuubaa rek ku ma sa wax. waaw boole di ko roy nag. maanaam yow at mi nga xaaj ko ñaar xam nga at mi fukki weer ak ñaar la. léegi yow da nga koo xaaj ñaar. jël juróom benn weer yi. di ko julli ci yonent waaw beneen bi nga ko koy tagg. waaw léegi nag yow kon kooku sëñ bi kan moo la ci dam nag ci kooku. déedéet moom foofu kenn mënu ko faa dab. waaw kenn mënu ko faa dab. bi yàlla xamee ne kenn mënu ko faa dab. moom yàlla. waaw mu boole ci ñu njëkk ña ñu mujj ñëpp. maa la ko wax ne leen kii nag. mooy xaadimu rasul. waaw moo tax mu ne yàlla ci boppam. moo ma jiital ci képp kuy tagg Moustapha alayhi salaatu wa salaam. mu ne ko la alil baaqil xadim. xadim jaalani asna xadim. sëñ Maxtaar keroog dama wax lu ma neex. waaw nee daa am benn shérif bu ñëw bëgg a présenté boppam ci Sëñ Tuubaa ngir di ko wax ni mu jege yonent bi. di lim diw ibni diw ba sonn. sëñ bu woo kenn ci fere yi rek ne ko seen gan gi de wax dëgg yàlla ku baax la. mi ngi may wax ni mu demee ak yonent bi. waaw waaye yéen wax leen ko man ni ma demee ak yonent bi. kooku ni ko nun rek après moom. kooku ni ko Xaadim Rasulullaay. waaw xam nga loolu daa gàtt. waaw dana ko waaw. ñun moom sëñ bi Rasulullaay. ndax boo nee Xaadim. Rasulullaay nga ci teg. te ba pare xam nga li ci gën a doyaar sëñ Cheikh. ñoom ñaar daawuñu soxla. déedéet. xam nga yàlla di moom xam nga dañ léegi yàlla moo ma jiital. waaw moo ma def ku mës a liggéeyal Moustapha alayhi salaatu wa salaam may sa jëwriñ. war yàlla tuddee ko tamit. waaw sammaytani qataan bi abdikal xadim yaa ma yaqudu li bushaaratin ba tudba. noppi yonent bi daan ko feeñu di ñëw ci moom ak di ko gana ji. waaw Sëñ Tuubaa rek nga dégg mu ne yonent bi ganasi na ko fukki fan ak juróom. waaw fekk na ko gamam. waaw fekk na ko fii ci Daaru Xuddoos. waaw sëñ bi da nga naan fekk ko njaarim. da nga naan waaw. mosuñoo tàqalikoo. waaw ma nga kon mosuñoo taqali ko. waaw ñoom ñaar mosuñoo tàqalikoo. wallaay dëgg la. ndax li loo koy xamal. sëñ maam Cheikh Anta bi mu demee Gabon. waaw. bi muy egsee. sëñ Tuubaa ne ko Cheikh xam na ko nekk mu ne ko yow day. salaa salaam moo ma wax léegi ni ma yaa ngi ñëw egsi nga. sallallahu alayhi wa sallam xoolal loolu sëñ bi. waaw moo ma wax léegi ni ma egsi nga daan ni toogal ci daal bi moom fi la toogoon léegi. oh jox naa leen ndigal nga toog ci bi mu toogee mu toog mu ne ko may naa la ko. may naa la bi. waaw mais Cheikh. sëñ Tuubaa li mu am ci yonent bi rëy na. barke mu ne ko nag may naa la ko. lal boobu. moom la na booleeg. maam Anta Ndiaye dencaale ko. mu nga noonu. waaw si xam nga ki nga ko informé parce que saa salaam. daf ko ni dinaa fexe ba du ma la jàppale ci liggéey bi nag. waaw. waaye natt buñ lay bëgg a teg dinaa taxaw su ma taxawee. boo ma gisee. rek su ma jàllee rek xamal ne natt mooy ñëw. xam nga la ma wax. waaw saa bu ma nee jamet sa kanam rek. xamal ne natt bëgg a ñëw su may dem rek natt bi. waaw ndax maanaam maa lay misaal ni am na luy. waaj ñëw ko xam kon mooy li ma la wax ni léegi. pour nga xam ko. waaw léegi Sëñ Tuubaa moo baax. kenn ni ko nag gis nga boo taxawee. waaw. gis gi ma lay gis. waaw tax na boo rombee lu ma tëgg du ma ko yëg. waaw. maanaam loolu xam nga da koy anesthésier. loolu lay anesthésier. xam nga bu ñuy opéré nit. waaw dañ lay pikiir. waaw lu mel ne dorog. dootoo yëg ba sa yaram dee dootoo yëg dara. waaw loolu lay anesthésier. waaw kon Sëñ Tuubaa bu gisee yonent bi day mel dañoo anesthésier yaram bi dootul yëg am yëg-yëg. dootu ko yëg. waaw maanaam comme gis rek la yëg. waaw leneen lu mën a xew ci ginnaawam it. du ko yëg moom. dootu ko yëg. loolooy cofeel sëñ bi. waaw loolu mooy cofeel nag moo tax mu ne ko boo xasee jàll. waaw moo tax sax mu nan ansaani yam tidaahu nat bin xatadi. waaw. jumlata ma laqayta nahwa mëtadi. laa ilaaha illallaah. waaw mu ne bi ma nekkee ci mëtadi. xam nga mëtadi jaar na fa. waaw. mu ne bi ma nekkee mëtadi.
tagg gi ma doon tagg. matadi ci aw yow ci boori Gabon ci wàllu de waaw. xam noonu Sëñ Tuubaa mu doon ansaaniyam ci daaxu. mu ne tagg gi ma doon tagg nat bul xatat yi gis nga ni mu tuddee Moussa. waaw nat bul xatat yi. waaw mu ne nag jumlata maa laqaytu naxwu matadi te ni muy ay woyam ni muy daaloo gis nga matadi. Sëñ Tuubaa ak fee non Sëñ Tuubaa. léegi mu ne tagg gi ma doon tagg Moustapha alayhi salaatu wa salaam moo ma fàtteloo la wax. waaw moo ma fàtteloo mboolem na noo fa def. ma kon léegi pour nga gëm pour nga sa xel nangu ci li ma loolu. waaw ma tax léegi tagg gi may tagg Moustapha. waaw tax na. ma fàtte lu ma defoon matadi taw yëguma ko. ansaani yam te day xaw nat bin xetadi. waaw jumlata maa laqaytu naxwa matadi. te matadi googu xam naa ni sëriñ bi daa mel ne natt yu yéeme lañ ko fa teg. natt yu dul jeex. natt yu dul jeex. waaye mu ne dama ko fàtte. xam nga loo fàtte moom dootu ko sant. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. mu ne sax nag xidmatu xayril aalamiina askatat. waaw man naadauni wa idaaya sakatat. gis waay yii bayit waay yii doo ko dégg feneen man ko da nga ko dul dégg feneen waay. mu ne tagg gi ma doon tagg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa kenn xamul na. billaahi mu ne dafa askatat mu ne tëj na waaw. ñi doon tëj na gémmiñu ñi nga xam ne ñoo doon léewtoog man ak di jéem a xëccoog man. laa ilaaha illallaah. dégg nga moo tax mu ne xidmatu xayri aalamiina askatat tëj na. man naasaxoon ñi doon jéem a rëy rëylu ak di xëccoog man. ak di dendoog man. mu ne wax idaaya sakatat samay noonu noppi nan. maa la ko wax. waaw. ndeysaan moo tax mu ne noonu ya noppi nan. maanaam mos naa la wax ne la. lan noonu ya. bëggoon dalu la waaw waxoon koy way kenn waaye sëriñ bi moom loolu. ak bul solo bul summiku sa jikko ji solo na la. ñii la demee. barki Sëñ Tuubaa. loolu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom. ndax labista. waaw siyaabal majji. siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla. billaahi. giñ naa ne yow rek yaa sol mbubu tel teraanga bu doon mbubu yaa ko sol. moom moo ko sol teddaanga bu doon mbubu yaa ko sol. alayhi salaam ngëneel bu doon mbubu yaa ko sol. mu ne nag wa fiika mi ngi ci yow am nga. min al axlaaq ay jikko yoo xam ne maa ajazal kulla ñëpp ci lot. amul kii amul kaa kenn amu ko. laa ilaaha illallaah. mu ne ñëpp ci lot. ma la ko wax. sëriñ bi nag la noonu yi bëggoon dalu la. moo tax mu ne. farraxanil baaqi bi laa aw jaali. waaw wala masaqatin wala ixjaali. yàllaa ma bégal. moom yàlla te du ma gàcceel mukk. billaahi. du ma teg coono. du ma teg métit. waay. waaw léegi nag hadama zul qudrati wal iraada binaa aduwin lam yanal muraada. mu ne borom kattan geeg doole geeg nammeel gi mu yàlla. waaw moo mabal samay tabax yi noonu. aywa ci dégg nga. aywa ci mu ne tabax yi noonu mu ne da koo mabal. moo tax nee na lam yanal muraada lan bëggoon lan bëggoon ñoom. dalu ma waaw moo tax ma ne la loolu moom way woo moo ko moom. moo ko moom moos. Sëñ Tuubaa moom way ndax noonu seen mébét bu àggoon. waaw sëriñ bi waxuma la géej gi waaye ba mu demee gànnaar sax du ñëw. ndax ñoom façon natt bu ne. teg nañ ko ci kawam. waaye yàlla ne di lii du fi amee. sëriñ bi dëgërloo yonent bi. comme li nga waxoon sànq. bu xasee gis yonent bi luñ ko mën a teg du ko yëg. déedéet. waaye sëriñ bi kooku. mais waaw xam ne kooku day ni mu mel ci yonent bi ah. loolu ak bëgg de. xam ne ni mu mel ci yonent bi de. kenn foofu kenn yëgu. waaw moom sëriñ bi loolu kenn ku fay àgg. waaw xam ne foofu ngay kenn yëgu looloo tax nag salaay salaam it moom xam ne kii. waaw. bëgg na ko te gëm na ko te muy dëgg ci moom. moo tax moom itam mu jël ko def ko mu nekk def ko teg ko ci rang premier bi. waaw nga xam ne boo nee xaadim rasulullahi la. waaw moo tax mu ne bushirtu anna rasulallahi qaddamani wa anna rabbi umri bin nabi qubila. ndeysaan. bëgg naa man cheikhul xadim ndax. Moustapha alayhi salaatu wa salaam moo ma jiital. loolu yàlla dogal moom. waaw nga xam ne jiitu na ñëpp te ki ko jiital mooy. mooy yonent bi. te dund gii ma def ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam lépp sama borom nangu na ko. laa ilaaha illallaah. xam nga lu tax suñu borom nangu na ko. waaw Sëñ Tuubaa ay mbiram ba yowmal xiyaam du fay. ta la ma waxoon ne aw ma tànk ginnaaw sama tey ju ne day gàcceel sama démb. fi ne xoolal Sëñ Baay Moodu. fi ne kii fi toog ab sëtam la. sëtu Sëñ Tuubaa la. nga xam ne la Alaaji Baara waxoon ba muy doog a toog nii. lu ma moom amatu fi. lu nu bokk rek a fi ne. nanu koy waxtaane waaye Sëñ Muntaxaa ni ko loolu. nun duñ la ko nangul. yaanu moom li ci dëkk bi. moom ñi ci dëkk bi.
ni ko loo moom doo nga fi am tey moo valable ci moom sëñ Muntaxa maanaam amut lu ñuy waxtaanee ak lu ñuy nangam dafa moom jaam ñi ndax mooy sëñ Tuubaa te loolu suñu borom moo ko defal sëñ Tuubaa képp ku fi nekk di jëwriñu yoon wi yaay moom ñëpp la wax yoon benn kàddu la am waaw benn kàddu la am nga xam ni yow boo waxee ñëpp a koy jëfe sa ndigal la ñëpp di déglu loo soxla kenn dootu am jàmm fekk soxla soosu fajuwul moo lay wan ni kon sëñ Tuubaa li ko suñ borom may xanaa moom nit ñi daal moom ñooy li waaye ba àddunay tukki kanam la jëm fi na loolu ba àddunay tukki kanam la jëm te li gën a garaaw mooy ñi nga bokkal ñoo lay jëkk a nangul xam nga loolu sëñ bi yonent bi amut loolu na ma yàlla baal parce que ay bokkam ñoo ko xeex ba génn ko Makka te loolu suñ borom daa maandu bu ko neexoon mu wëlbati seeni xol ak seeni xel jëmale ko ci moom ñu sopp ko comme ñëpp di ko jàppale waaye ñoo ko jëkk xeex lu nekk mu daj ko ñii fi daa woote ñu ci bari seeni mbokk ñoo leen xeex ñoo leen noonoo waaye Sëñ Tuubaa tawféex bi moom mooy sunu borom da koo dimbali ba ay bokkam moom tàmbalee ko ci ay waajuram ñoo ko jëkk nangul baayam dénk ko boppam ay waajuram yu soxna Jaara ak ñoom soxna Anta Njaay ak soxna Faat Isa Jóob ak ñooñu nga xam ni xam nga bu leen neexoon di wujjee ci kër gi waaye ñoom ñëpp dañoo defoon ab say dénk ko seen bopp jël seenu njaboot dénk ko Sëñ Tuubaa ñooñu it ñu am maa xam ni Sëñ Tuubaa mii mooy dimbale ñu dénkoot ko seeni bopp ñoom ndax maam Cheikh Anta keroog ñi ngi ciy waxtaan Sëñ Tuubaa nee na jaral na ma gam waxoon rek laa koy fay nii waaye lam ma liggéeyal ak li mu war a am yëpp jotagu ci neen defalagu ko dara waaw neen defalagu ko dara ndax waaw léegi baatu jaral na ma kon xanaa sëñ Masamba loolu lay fayeeku nii moom it sëñ maam Thierno borom daaru loolu lay fayeeku sëñ Balla Coro maam Thierno nee na ko li soxna Faat Islam ñam yi mu doon wut di ma ko jox waaw ma di ko jëfandikoo waaw loolu la koy fay waaw léegi nag defalagu ko dara sëñ Mamor Diarra ñooñ ñëpp ak sëñ Afia ak ñooñ ñëpp nga xam ne ñoom ñëpp danoo nanguloon sëriñ bi jël seeni maanaam li ñuy wax mbokkum deret loolu lépp ñu jaay ko jënde ko taalibe bi ànd ak sëriñ bi di ko liggéeyal di ko santu mooy di ko bëkk néegu sax ndax mës naa dégg sëñ Masamba la xaw ma sëñ kii naar yi naan Sëñ Tuubaa sa jaam bii de jàmbar lool muy neexal naar yi ci baatub jaam biñ ko wax biñ ko wax ni ko waaw sëñ bi neen kii sama rakka waaw xoolal loolu xam nga looloo waraloon sëñ Manumbe waaw demoon te ne Fofana la sant ma ngoog ndax nee naan ko ñaas pour mu bëgg mën a liggéeyal sëñ bi ndax bu nee Mbàkke la sant xam nga sëñ bi xam nga loolu kéemaan la waaye sëñ bi léegi nag Sëñ Tuubaa li mu am moo yéeme sëñ bi ni ko nag sa sant boobu dinaa la ci defal falax ak naas yi waaw falax ak naas ñaari faay yi ak nuun gi muy Fofana faatiya falax ak naas yi nga yor siru li ma lay def ci laa wax laa ilaaha illallaah maanaam si sëñ bi mooy koo xam ne Sëñ Tuubaa loo ko yéene yàlla fay la loolu billaahi seetlul nag li ma la wax dëgg la billaay du caaxaan Sëñ Tuubaa loo ko yéene yàlla fay la loolu ndax da ngay soxna Anta Njaay mi waaw maanaam sëriñ bi wax ma jël na ginaar di ko leer ci loxom ba tëdd bi moom Sëñ Tuubaa waaw di ko leer soxna Anta Njaay bég Mbàkke desal tooma dara nag ni ko fii ne lenn rek laa bëgg waaw dem fekk ji sama sëriñ bu baax ba Allah ni ko doyal naa sëkk ci àdduna waaw sëñ bi di jël ci loxom bi tedd yooyu jël ginaar di la ko jox di la ko seexal nga di ko lekk mu ne ko rek doyal naa ci billaahi waaw loolu ko am si waaw xoolal soxna Faati Isa la ko sëñ bi waxoon mu doyloo ko sëñ bi ni ko xanaa bu mën a nangoo ci bàmmeel waaw te xoolal tamit li mu renforcé waat ci yoonu murit billaahi li mu renforcé waat ci doomam ju baax ji borom daaru waaw xam nga bi àdduna bi lu bari jaxasoo waaw lëndëm lool ndax boobu ku baax ki mi ngi ci géej gi waaw leetar ñëw ci maam Cerno gisuñu ci moom dara dégguñu ci moom dara waaw ndax loolu li ko waral dara danoo xam ci loxol ñi mu nekkoon rek xam nañ baax gi ci sëriñ bi waaye xam nañ ngor geeg jom ji waaw ak fit wi waaye danoo xam ñi mu nekkoon caay-caay gi ak jay gi leen yàlla jey waaw ak jay gi leen yàlla jey ndax da nga leen dégg sa jamono jooju ñaan ñett ñi boobu sëriñ fi ne ñett ñi ne ku ci mucc nan jay bi ci Kajoor waaw xëbal bi ci tubaab bi waaw ak laaj bi ci gànnaar ku ci mucc rek jàmbar nga
waaye Sëñ Tuubaa rekk ci mucc de. moom doo nga ci mucc. billaahi. jay bi ci Kajoor. laa ilaaha. xëbal bi ci tubaab bi. ak waaw laaj bi ci gànnaar. allahu akbar. ñetti yooyu yoo fi nekkoon. seet. waaye yëpp mucc na ci. barki Sëñ ndax Tuubaa. fa ko lu man sa ali nii falil jawaabu qablu wala tujaadil ahli kitaab. ku ñëw di ma laaj ci laataa ngay ñëw. waaw laa yor sa tontu. oh. na nga jug pour ñëw laaj sama avant ngay egsi laa am sa réponse. ma la ko wax. waaw xam nga kon kooku beneen affaire la. ma la ko wax. jaay bi nag mu xëbal gi mu ne ana anni laa axaafu aduwwan wala arju sadiqan yaakaaruma ko may dimbali. yaakaaruma benn xarit wala àndoo. ah ndax xam nga ba dara ragaluma noonu. ba Mamour Anta Sali làqoo. biñ ko woowee mu ñëw ñu ne ko dañuy dem ci Lat Joor nga jaale ko bu ko defee fexe tam miinanteeg moom. ndax mu nga féete ko fa sa waajur féete woon. mu lay dimbali. sëñ bi leen dimbal duma ko laaj ko dul suñu borom. ca la def naa lu yor kan. waaw ca la taalife xasida googu. yaa bi salaatin tax jawaa'izu tuxni kulla ko naaxiini. waaw. ñoom faqul taas bi rabbi wa daa dégg nga gis nga. walastu raadiya xayri l ilmi wa diini. mu ngoog. te gis nga walastu arju wala axsa siwaa min looloo gën di wax. walastu axsa wala arju siwaa ma dik ragaluma ku dul yàlla. waaw. yaakaaruma ko dul yàlla. waaw ndax boobu annahu jalla yughni wa yunjini. booba mag ñi xam nga buur yi dañ leen a ragaloon. buur yi di def lu leen neex ci nit ñi ñoom it. nga dégg ko man ñett yooyu fi ne ko. waaw léegi nag Sëñ Tuubaa moom. teel a génn ci yooyu moom. moom yàlla dimbilee ko. musta dugg sax ci mbiru ay buur ak ay yooyu. nga xam ne amul woon seen jot. maanaam moom sëñ bi. dafa teel a beru. jëm ci yoonu yàlla. nga xam ne yoon woowu nag. te jamono jooju. bariwul ñu dog yoon ba. déedéet. waaw. ku mu engagé woo noonu ak ku am fit boobu. waaw. maanaam ci moom la musa amee ndax xam nga. barki Sëñ Tuubaa. bu neen demee bi ñu ne dama bàyyi nit ñi bàyyi ci loolu li ci loxol nit lu ñi. ci surtout loolu sun naas wa maa fi aydi naas. ilaa rabbi naas. jëm ci dama yàlla jéggi nit ñi nag. xam nga nit ñi boo leen am na ñoo xam fi ne. ñi nga wax naan dañoo génn ci nit ñi dañoo nangam ñaan saa waay daa beru dafa suuf yaag dafa kii waaye li ci loxol nit ñi dañ mënta bàyyi. mën na bàyyi dem duñ jaxasoo duñ dem fenn. wax nga dëgg de wax nga dëgg de waaye li ci loxol nit ñi daal. waaw loolu nag neexu na ba nag Sëñ Baay kenn rek de waroon de. barki Sëñ Tuubaa yaa wax sun naas. xam nga lu lay wan ne moom baawoon na ko bu yàgg. musta sol mbubb mu am poos. waaw maa fi aydi naas dégg nga. laa ilaaha illa dama bàyyi nit ñi bàyyi li ci loxol nit ñi. xam nga moo sëñ bi loolu boo ko bàyyee foo jëm. mu ne nag ilaa rabbi naas. ilaa ko bàyyi damaa jëm ci borom nit ñi. maa la ko wax. waaye nag fa lammaa wasaltu ilaa rabbi naas ba nga xam ne dem naa ba yegg ca borom nit ñi nag. ataani nafau naas yàlla jox ma njëriñ nit ñëpp. njëriñal nit ñi. waaw waaye nag wa kafaani duru naas. mu fegal ma loru nit ñi. loolu tax fi ne ki nga jox njëriñ nit ñi moo ko fa fegal loru nit ñi moo tax sëñ bi. nit mënu koo lor. billaahi. parce que yàllaa ko fegal. seetlu li ma la. moo tax kenn mënu koo lor. waaw xoola xeetu loraange yi jaar ci kanamu bi. non mënuñu ko. parce que ki ko fegal. waaw ki nga xam ne mooy kàttan ni sax ngir mu lore. waaw moo ko fegal lor gi. moo ko fegal lor gi waaw. kon léegi loolay tax nag lu nit jéem ci xeetu lor. du agsi. waaw ku dul sëñ bi ku dul yàlla mënoo ko lor. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. waaw nan la demee. allahu akbar. moo tax mu ne bi ma demee ba jóge ci moom nag. mais loolu fi ne mënoo ko am lu dul li nga def lee. waaw lee mu def ne nga xam bàyyi nit ñi ak li ci loxoy nit ñi. jaayante bu rëy loolu de sëñ bi jéggi nit ñi ba pare. waaw wutali fenn te gëstoo te muy dëgg ci yow. te muy dëgg ci yow. waaw nit ñi ku leen gàddaay weer wëlbatikuwaat. billaahi. ndax mënoo ñàkk sa diggante. waaw mënoo ñàkk la am soog ñoom. da ñàkk Sëñ Tuubaa rek moo koo xam ni. mboolem dëkk boo dégg ne sanc na ko. soxlawu ci woon dëkk ba xumb. wéetal yàllaa ko fa yóbbu woon. ba nit ñi fekkaat ko fa mu tuxu feneen. waaw nit ñi baree mu dem feneen. waaw. ndax te buy dem day rafaatale dëkk bi kenn. xam nga loolu ak ña fa nekk ñëpp. waaw xam nga loolu. xam nga ba maam Cheikh Anta da ngay dégg ñuy wax naan. ñu ko boobu am na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ay taalibe moom sëñ bi ni ko boo ci bokkee. muy téeméer mu ne ko muy téeméer mu ne ko. boole naa leen ak ñoom. xam nga loolu si. boo yëkkati dëkk ba jox ko. xam nga kon kooku am dëkk. kooku kon comme soxlawul dara ci nit ñi. parce que Sëñ Tuubaa mi ngi fi ne jumaa ji mi ngi mel ni fi mu ne nii nga tabax cité ba mu àgg. waaw cité baag ñi ca dëkk ak dund baag yëpp. nga may ko kenn dem taxu dem ba ci désert ba nga dëkk. waaw loolu Sëñ Tuubaa rek dem ba ci désert ba nga dëkk. barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. waaw xam nga léeg-léeg nit ñi danañ jaawale yu bari. parce que li ñuy jaawale. sëñ bi ku ko am na fa xam boo ko fa classé doo ko fekk. am na foo xam boo ko fa nattee doo ko fekk. dëgg la parce que yàlla ci boppam.
moo dogal ci moom dogal boo xam ne ku li si laa doon wax ne am na loo xam ne maanaam mi ngi ne di ñëw. waaw nee na ko amul yu bët lees koy wax waaye mi ngi nii. waaw dees ko wax ko ay bët. ma nga ne di ñëw. waaw nee na ku ay bëtam neexul lañ koy wax. waaw waaye mi ngi nii moom dees ko wax ko ay bët. loolu di leer moom. waaw dëgg la de. na la demee. c'est léegi nag sëriñ bi nag fu waay xool da nga ko fa gis. waaw foo xool gis foo nattit bu da nga gis ne kii ku beroo te ku yàlla ber la. ndax maanaam mboolem li fi mës a jaar. waaw ak ku fi mës a jaar ak ku mu mën a doon. boo bëggee xam nag sëriñ da ngay dugg léeg-léeg ci xisasul anbiyaa yi. maanaam xisay maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon di ay yonent. waaw moo li Sëñ Cheikh Say doon wax keroog nee na bala ngaa bëgg xam gën a xam Sëñ Tuubaa dëgg. nga jàng ay siiraak. ay yooyu. ba xam xisa yooyu. waaw parce que boo leen jàngee. waaw di nga xam ñoom kenn ku ci nekk. fam dayoom. waaw kay. ak lu koy ak fam jaar ak sunu borom. ngoog xam li ko yàlla defaloon. ak li ko yàlla tegoon ci ay nattu. mu metti lool. waaw mu léegi nag ñu ne la kii. nattu nattu yonent yi. waaw kay ay nattu leen ko teg nattu yonent. xool ko ba mu nekk ñaar téeméeri juróom-ñetti fukk ak nangam. nga indi ko jox ko. ñu indi ko jox ko benn nit. kii wàll boo tax bu mu ne yàlla ne ko. kat nattu nga ma mboolem nattu yoo xam ne mos nga koo nattu sa jàmm gaa yi. yàlla muy yonent yi. waaye yemul ci loolu. ba mu jugee ci loolu mu ne ko nattu mboolem nattu boo xam ne mos nga koo nattu. nit yàlla yi. tamit nattu nga ma ko. te yàlla dafa wax ci alxuraan ne nit ñi kat moom. du ma leen bàyyi rek. maanaam ñu ne gëm nañ yàlla man gëm nañoo man te du ma leen nattu. alif laam miim ahasiba nnaas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yaftanuun wa laqad fattanna allazina min qablihim fala ya'lamanna allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna alkaazibin. yàlla ne su ma leen nattoo dinaa xam ñu wax dëgg dinaa xam ñu waxul dëgg. moo tax mu Sëñ Tuubaa ne ko nag wa laqad fattannaa gis mu ne fattante nii. fitana man taqaddamu fal yaatini minhum bihim taqaddumu. laa ilaaha illallaah. mu ne ko yàlla nattu nga ma mboolem teg nga ma fitna boo mës a teg ña ma jiitu woon la wax. kon booy seet kon mboolem yonent yi seen natt yi dajale na ko jox ko fitana man taqaddamu la wax. laa ilaaha mu ne comme ñooñu nag. dañ maa jiitu woon te ñoom kenn ku ci nekk liggéeyal na la ba nga am loo ko fayee. waaw defal nga ko xéewal defal ko barke. maa ngi ñaan ci seen barke nga defal ma ak jiitu. laa ilaaha illallaah nga defal ma ak jiitu. waaw. moo tax suñu borom defal na ko de. waaw mu ne ko nag léegi. nitu yàlla it am na loo leen tegoon. muy wàllu yi. waaw xam nga ñoo yonent yi. jël na seen bos. léegi nag wàllu yi tamit mu ne leen nii am na loo leen defal. waaw. am na foo jaaroon ak ñoom. ndeysaan. mu ne ko balawte nii balaa aman takarramu. fal yaatini minhum bihim takarrum. ndeysaan. fal yaatini minka bihim takarrum. teg nga ma ay balaa. mboolem yoo xam ni na tegal nga ko ñi ma jiitu woon di ay nitu yàlla ñoom it. kon ñoom itam am nañ ay ngërëm. ak xéewal. damaa lay ñaan ci seen barke. nga defal mag teraanga. laa ilaaha illallaah. moo tax léegi nag ku doon lu zaahir day doon lu baatin. war sëñ bi ñooñu daa doon seen nattu yeeg seen yëpp. loolu Sëñ Tuubaa Mbàkke. léegi nag kon ñooñu ne xolal loo tax mu ne yawmal xiyaamatil akbar bu ñu fa demee. waaw fu nit mos a liggéeyal yàlla. dara. lu toll ni bën bënu puso ba taxaw yàlla di la fay. waaw mun bu ñu taxawee danaa taxaw. ma la ko wax. nee na bu dee yonent danaa taxaw. bu dee malaaka dinaa taxaw. malaaka yi xam nga fi ne te xoolal ñoom amuñu bàkkaar. waaw te yàlla xam nga da leen di fay ndax moo leen liggéeyloo. waaw nee na bu dee saxaaba danaa taxaw. bu dee nitu yàlla danaa taxaw. ba am na olofal bu sëñ Musaa Ka bind mu ñëw ci sama xel nii. mooy la moo waxoon ni la yónneen ba ruujoon. góor ña booyal ko. yaa ko bay bu lislaam defoon ab tool. ñu jëwriñ ko waa Touba. waaw loolu la nga xam ne kon am na lu yónneen di ruujoon ba noppi nag. waaw gaa yi au lieu ñu kii ko. ñu booyal ñu déq ko waaye ko booyal. ma ngoog li ñëw moom dafa moom bi ñu da ko bay moom. ma la ko wax. moo tax nag léegi. moo tax. léegi nag xam nga kon fi ne nii.
loolu nga wax ni fu mu fayee fu yàlla fayee nit rek dana ko fayee. waaw dafa wax ni niltu la wax am naa. waaw niltu mooy am naa. waaw ujuural anbiya. payuk anbiya yi. waaw war rasuli ak yonent yi xam nga am na ñoo xam ne ay yonent lañ doon waaye yàlla yónniwu leen. loolu tax ñu nekk 124 000. waaw yàlla da cee tànn ñu ko soob mu yónni leen. waaw am ñoo xam yónniwu leen. ñee am nañ garaat bi. waaw waaye taxul ñu yónni leen. waaw nabiyun ak nabiyul mursal du benn. waaw nabi mursal mooy ku ñu. waaw ku ñu yónnee ku ñu yónniwut. waaw xam nga mën ngaa nekk ci société ñëpp am garaatu nangam. waaw nga tànn ci. mi ngi mel ni ci ñi dem guerre ak ñi demul guerre. ci ministre yi rek xam nga ministre yi. waaw bul gis ku doon ministre rek nga ne ministre nangam de. waaw maanaam daa am ministre. am ministre d'état. am ministre conseil. bokk ñu rang. waaw ma bokk. fi ne ministre d'état moo gën a fort. moo gën a fort ministre. maanaam ministre conseil itam ministre moo gën a fort. ndax kenn ku nekk ak sa liñ la dolli. noonu la demee. nga xam ni kon ñoom ñi nga xam ne ñooy yonent yi. noonu lañ rawante daa am ci am ñoo xam ni. ñoo gën a jege. am ñoo xam ñoo ci topp. am ñoo xam ñoo ci topp. ñii téere wàcc ci ñoom ñii téere wàccul ci ñoom. mooy li nga wax kon. loolu tax na mu ne ko nag léegi nag. payug yonent yi am naa ko. payug nabi yi am naa ko. nabi yi nii am naa ko. payug saxaaba yi am naa ko. payug malaaka yi am naa ko. xanaa kon mbinde bi dañ daal di yàq kon. waaw moo sëñ Tuubaa foo jëlee lii. mu ne xanaa kanaan yónnee kanaan yable moo ma ko jox. waaw maa la ko wax. waxul kenn ma ko jox. loolu de nit mënu moo tax mu ne waa niltu ujóoral anbiya waaw wa rusuli wa saxbi wal amlaaki dégg nga. waaw indal mursali. allahu akbar xam nga lu ma gën a neex. waaw Sëñ Mamadou fi ne Sëñ Tuubaa lépp lu mu la wax rek. du ko bind. te loolu daa gën a wóor. maanaam mbind mi daa gën a wóor. moo tax xam nga fi ne yow boobu ak léegi. loo fi yaax lu ko suñ borom may. indi nga bayit bi ko Sëñ Tuubaa bind. xam nga kooku soosoloo ko dara. déedéet. waaw maanaam yow li mu wax. te bind ko nga wax. te looloo li am it. nee na am naa ko de. moom mooy li am moom. nee na am naa loolu lépp. ba pare nag nee na gis nga moom loolu bépp ba ma ko amee ba noppi nag. yàlla sunu borom subhanahu wa taala. daf maa gërëm nag. bi ma gërëmee ba noppi. ci jaayante gi ma jaayanteeg moom. waaw ci jaayante gi. ak jihaad gi ma jihaad. waaw nga xam ne yi dum ci géej gi yëpp jihaad. waaw ndax nee na jihaad naa man kot. waaw jaaxatu nafsi zamaanan kal akaabiri la wax. ma nga ca bakkaytu xablu ala saadatu am waat bakkaytu waaw. ba sëñ Mara Seck ndeysaan waaw waaw. moo pëli mu koy jàng. nee na jihaad naa. sama jëmm ji la wax. waaw comme ponk la fi jaaroon. ay ati at man dong. loolu dafa neexut a weddi xam nga lu tax. ak juróom-ñetti at yu manqué yi. mu ne ci moom amul ku ko aara dimbali. moom dong ko jihaad. yow ma la ko dimbali waaye ku ko téyel ma téyel la sa jaasi ji wala mbaa téyel la si. léegi yow contestant te yorul woon sax jaasi. maanaam contestant bato bi xam nga armée ci ne. ñoo la yóbbu yow kese ngay jihaat ak ñoom. waaw di góorgóorlu ci sa digg ak ñoom. ba ñibbi si waat. nit mosu koo def ci àdduna. waaw moo tax mu ne nag léegi jihaat mu ne rabixtu fil bay' waaw tanawu naa ci jaayante gi ba jaayante ak sama borom. ma la ko wax. wa fil mujaahada jihaad ji. mu ne nag. xam nga tanawu mooy li nga waxuma li nga jaay. li nga ci dugaloon boo investir dara. waaw li nga investir woon génn xam nga loolu da nga naan li ma ci dugaloon génn naa perte ma. waaw. mais boo gañee. waaw boo ci amee ngañaay bénéfice moo tax rabixtu la wax tanawu naa. loolu mooy baat tanawu. waaw mooy gañe naa. waaw gañe naa xam nga fil bay' ci jaayante ga wala mujaahid ak jihaad gi waaye wa inda xisbillaahi mu ne nag kuréelu yàlla gi mboolem lu yàlla am. seedal na ko. la ilaha illallah. wa inda xisbillaahi kullan shaahida. te loolu nag xam nga boo ko xoolee di nga xam ne loolu defen de. waaw jëf na. moo tax sëñ Musaa Ka gërëm ngoo gërëmloo nga yàlla. waaw teg ca gërëmloo. waaw ngën gi yeneen wallaahi yaay waane waxaan am na fa nga xam nga moo tax am na fa nga lëmbaaji nga mboolem pays bur yàlla. waaw na ko xam nga lëmbaaji mooy. waaw yëngal nga ko. waaw yëngal ko jaxal. lëmbaaji nga mboolem pays bur yàlla door dem. wedam loo nga mboolem mbëri wedam mi ñëpp la wedam loo. waaw barki Sëñ Tuuba Mbakke. est-ce que borom Tuuba. moo tax mu wax ko loolu. léegi nag moo tax mu ne lu yàlla am seede na ko. mu ne sax léegi nag jihaadi lin qada. waaw wa bay'i rabiha. wala si waaye kulla kalbin nabaha. sama jihaad def naa ko. jihaad naa ba pare. amul échec. wa bay'i rabiha sama njaayante tonawu na. gañe naa. waaw jaay naa gañe naa.
ma la ko wax. mu ne nag wala si waaye kulla kalbin baatu xaj la utilisé. waaw mu ne wala si waaye kulla bépp xaj buy mbow. waaw kulla kalbin nabaha la wax wala si waaye kulla kalbin nabaha xaj buy mbow feneen ngay mbow waaye doo mbëcc fi mbow fu man. dëgg la de. waaw wala loolu xam nga loolu sëñ bi loolu kéemaan la de. kéemaan dëgg la. kéemaan dëgg la mag ñi nit ñi lan daan wax. naan yaay su matee yaay. bëccëg lay dox bëccëg lay dox waaw. waaye yaay su matul yaay. guddi lay dox xaw ma xaj yi di ko mbow. waaw loolu de. laa ilaaha illallaah. xam nga loolu nag sëñ bi daa mat sëñ bi tuwaa daa mat lépp. daa mat li mu doon. waaw mu ne. xaj buy mbow feneen ngay mbow mu ne wala si waaye kulla kalbin nabaha bépp xaj buy mbow feneen ngay mbow waaye doo jëm si man. am na sax ñu ko firee ne. waaw mi ngi ci jubloo wax noon. waaw bépp noon buy wax. yaa ngi koy féetale fenn waaye doo jëm si man ndax man la ma war loo woon ak yàlla def naa ko. xam nga loolu beneen affaire la. sëñ Mbay Jaxate xaw ma sëñ Musaa Ka nee na ko ko ci àdduna morom. tooñoo borom tooñoo morom. waaw xam nga loolu. ak a jafe. dugg ci àdduna gi sëñ bi ak àdduna ni mu taqee. ak ni mu lëndëmee. maanaam nga dugg ci ba génn. amoo li sëñ Mbay Jaxate naan xaw ma defoo amoo ci pay yàlla bi njaax. waaw daan nañ bëriwaat. waaw. defoo fa njaax xam nga ko moom xam nga wax ju ruy si noonu. sëriñ bi amul ci pay yàlla bi njaax. billaahi. waaw ku ko mos a songal rek. parce que biraasu man baarisa ni biraasu man. waaw ku ko mos a songal daan na la. waaw yu baarisul mun tax man baarisa man. ci yàlla. waaw. ndeysaan xam ni kon kooku maanaam ay yëfam leneen la gis nga léeg-léeg day indi baat yoo xam ne da nga xam ni kii. waaye gis nga lam ca teg. bayit boobu waaw yan ndamu fi daari ni man a xay daan yi. mu ne nag ku ma noonu man Cheikhul Khadim. waaw di nga rëcc àdduna da nga rëcc àllaaxira. allahu akbar. ku ma noonu la wax. waaw di nga rëccu àdduna gii di nga rëccu àllaaxira. laa ilaaha illallah. ndax lan. mu ne yan ndamu fi daari ni man a xay daan yi. bi adli baaqin fadluhu hadaani. ci maanu teg aji des ji. muy yàlla. waaw nga xam bu fi lépp jugee moo fi des. waaw ndax ngëneelam yi moom day moom yàlla moo ma jubal moo ma teg ci yoon. moo ma gindi moo ma teg ci yoon. ay wëcc waaye sëñ bi lu dàq lii ku ko naan ku ko noonu. moom safaan ba rek. barke borom Tuuba Mbakke. loolu kenn mënu si dara. moo tax mu wax loolu. ci biir xasida googu ci lay wax tawaafu kulla man alayhi ankara. waaw indal ilaahi li nabi. indal ilaahi wan nabi lan yushkara. ci yàlla. ak képp koo xam ne yaa ngi def tawaafu ifaada. muy ponk yi nga xam ne mooy juróomeel ponk te fi ne nii. jullit yëpp kenn ku ci nekk même ñi demul. waaw seen xol. dem ku ko ibbi. waaw dem màkk nga di dem fekk. màkk ci nekk walay ndax da ngay dégg olof yi di wax ne. bi ma taxawee Baye Samba Diaw mi ngi lay nuyu. ñu ngi ziar bu baax. tey dem naa fa ba ñu nuyoonte. ndeysaan. mu ne ma yéen di ngeen tukkal àdduna. ndeysaan ni ma seen waxtaanu keroog gi damaa jàpp. lool ndeysaan waaw Murid Sall ndeysaan. yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin amiin amiin. bi ma taxawee. gis hangar bi maanaam fi nga xam ne fa la ñu ujaaj yi nekk. mu fees dell. ma ne lii day lu kéemaane nii gisuma ko ndax. ñii ñëpp koo ci xar xolam. fi ne yàkkamtee àgg. ba ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Baye Modou loolu. waaw kooku ma toll noonu. kooku kenn du moo tax sëñ bi waaw léegi nag kooku fi ne xoolal dafay dem lépp. waaw boo demee meneen réewu jullit moo dem ci waxtu wi tembe. ña ngay dem. jamono bii ñoom ña ngay dem. barke Xaadim Rasul. ña ngay waaj. léegi nag nga mën a jël benn doomu aadama. mu jëfal la jëf joo xam ne yow rek yaa xam nu mu toll. waaw nga nangu ko nangu koo xam ne tax na. képp koo xam ne ñëw na foofa dem na ci barab booba. waaw makkatal mukarram. te sa xol bi sëriñ bi nekku ci. waaw nga noonu ko. nee na boo nee labbayka yàlla ne la du ma la faale laa labbayka. loolu di nee na boo jarul sax ngay sonn di yàq sa paas. mooy li sëñ Maxtaar ak sëñ Abdoulaye di wax. waaw nee na ku muus sax bala ngaa dem. jar na dem tàggoo ji dem ci sëñ Tuubaa ni ko sa waa ji de moom fa laa bëgg a dem. ci lay waaye muus. damaa ñëw nag ngir tàggu si la. ngir bu ma demee daal am aj gun nangu. nee na boo ko mosee ba dem. di nga am aj goo xam ne day. waaw dëgg la de. waaw kéemaan lay doon. dëgg la de. parce que de moo demee noonu moom. waaw. boo demee moom bu la moom ndax xam naa ne. moom mel na ci salaa salaam noo xam ne. loolu dana ko neex loolu.
mu ngoog. waaw xam naa ne loolu dana ko neexal. waaw parce que boo ñëwee tàgg ko day bëgg ndax koo xam ni sëñ bi lu ne sëñ Tuubaa wax na ko ci lu baax. maam yonent bi mooy koo xam ni. waaw lu ne sëñ Tuubaa wax na ko. waaw xam nga kuy dem bay ñaanal ñi nga xam ne ñooy dem Makka nga di leen ñaanal. waaw sëñ bi. dégg nga ne madxu nabiyil muntaqa zaadun ila bayti ilahi nnaasi waahibil ilah. tagg Moustapha alayhi salaatu wa salaam. sallallahu alayhi wa sallam. yóbbal la. waaw. yóbbal boo xam ne mooy mat sëkk bu jëm ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. alayhi salaatu wa salaam. nga xam ni yóbbal la moom. waaw nga xam ni da ngay dégg mu naan wajaal hadihi al abyaata zaadan muballigan yaa qaadiru yaa muqtadiru ila baytillahi alxaram wa ila almadinati almunawara ala saakiniha afdala salaatin wa anmaha taslimin amin ya rabbal alamin dafal bayit yi muy zaadan muballigan muy yóbbal boo xam ne bu jot sëkk la wax bu mat sëkk waaw ndeysaan yaa qaadiru yaa muqtadiru mu woo ko nag moom suñu borom ni ko yow mi nga xam ne yaay aji kàttan gi tey borom doole ji mu ne def ko muy yóbbalu fan ilaa baytillahi alxaram muy yóbbal ñi nga xam ne ñooy dem mu ne mu doon seen yóbbal ca baytillahi alxaram wa àgg nag ilal madinati munawwar ak madina ca ala saakiniha nag ka fa dëkk ku nekk madina Mustafa alayhi salaatu mu ne afdal salaatin gën ngaa màggi xéewal wasalaam waaw mu ne wa an ma taslim mu ne amin ya rabbal alamin xam ni kon moom ni mu mel ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam ndax ne na àdduna bi buñ ko jëloon duy ko moom fees del ak or ak wurus waaw man ma siyaar ji Moustapha alayhi salaatu wasalaam moo ma ko gënal yaminu rabbi ya madaarul mujtaba waaw afdalu min mil il bilaadi zahaba gi jaaj sama borom man Cheikhul Khadim laa ilaaha illallaah mu ne man Sëñ Tuubaa maa ngi giñ ci yàlla ne siyaare Moustapha alayhi salaatu wasalaam moo ma gënal ñu jël àdduna sépp def ko ay or ak wurus ak jamaa mu ne ma dem siyaare ji Moustapha alayhi salaatu wasalaam moo ma gënal sallallahu alayhi wa sallam wax na dëgg de waaw c'est nee na buñ ko defoon ak or waaw nee na du tax ma xool ko du wax gestu siyaare Moustapha moo ma gënal sëñ bu xoolal loolu waaye xoolal ndeysaan li ko xañ waaye nag gis nga sëñ Baye Modou man gëm naa ni sëñ bi ñàkk dem gi sax moo gën déedéet loolu xam nga lu ko waral waaw tolluwaayu sëñ Tuubaa ci yonent bi déet noonu lañ la mën a demee dégg nga ma ne xajji bi qalbi waaw taqabbal wak fi nii xataa wal tamhu shayni wa kammil nii bi ma shaana ay waji sama aj gi ma aj sama xol na nga ko nangul billaahi te yàlla nangu na ko maa la ko wax léegi nag ndax wa huwa alladi aqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru nee ni ma mel ci Moustapha alayhi salaatu wasalaam waaw mu ne Moustapha mooy ki ma gàllankoor pour sama jëmm yàpp yaram wi xam nga fi ne nii sëñ Baye Modou xoolal sëñ Fallou Mbacke xam nga moo ajal sëñ Touba sëñ Fallou bi mu demee Makka kéemtaan yi mu fa def ba naar yi ni dañ koy téye du ñibbisi ba mu wax ñoom waxanteeg ñoom sëñ Mbacke bu soog maam Cheikh Anta ni leen dem leen barab sàngam bu ngeen demee fekk ma fa waaw ndax xam nga sëñ bi waaw dana la waxoon ne leen yow diw ak diw ak diw ak diw ñooy ànd Makka waaw mu maam Cheikh Anta sëñ Mbacke Bousso ak sëñ Ibrahima Ndiaye sëñ Ahmadou Ndiaye da ngay dégg sëñ ba lafal ba ñaan Ahmadou Ndiaye ma yoro Ibrahima waaw yaa leen xamal maqaamam Ibrahima ramu nga leen tàggoo na nag zunuba waaw non sëñ Moussa Ka sa waa jooju daa garaaw xaw dama ko bëgg lool man sëñ Seexul Xadiim maanaam gis nga seex ko bi lay bëgg nga ko mata bëgg sëñ Moussa Ka ak sëñ Bay Jax ñooñu gis nga ñooñu waaw ramu nga leen tàggoo na nag zunuba waaw siyaara nañ Tayba teg sa tiyaara Touba. waaw dégg nga xam nga Touba gisee. moom it ni sëñ bi ràbbalee. gis nga noonu mu koy defee ci olofal yi. non noonu la koy def moom noonu la def sëñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. waaw ndax da ngay dégg olofal boobu muy wax naan bi naan ki la demoon. Quraysin ak Adnaani. waaw ki la demoon. kii lay daaneel bidaane ak soodaan kii lay defar Quraysin ak Adnaan kii lay defar bidaan ak soodaan waaw mu ngoog kii lay rañaane Màkka dem Medina waaw kii lay rañaane Mbàkke jëm ca diine kii lay rañaane jëm asamaan war ci kii lay rañaan wal ar bu wax jëm sa jël asamaan waaw mu ne kii lay rañaan jëm ci noo xaw ma lan noonee di ko laaw waaw mu ngoog waaye nga xam ne non sëñ Moussa Ka moom sëñ daan ni wallaahi kee mooy xayrul anbiyaay waaw dégg nga waaye kii mooy xayrul billaahi kii mooy xayrul awliyaay
dégg nga. c'est waay sëñ ma sàkk sëñ bi te noonu la demee nekk. lay moo tax naari laqad faaqa Bamba awliyaa u zamanihi kama faaqa kullal anbiyaa afdalal bashar. ku wax lii. naari ñoo bi ne sëñ Tuubaa ni Moustapha alayhi salaatu wasalaam gën a ci mboolem yonent yi. noonu la sëñ Tuubaa gën a ci nitu yàlla yi. allahu akbar nangu naa de man. moom du moromu mboolem ku ñu tudd neen naari ñoo bind wax loolu de. barke ne sëñ yonent bi ni mu gën a ci mboolem ñi ñu tudd yonent yi. waaw sëñ Tuubaa noonu la gën a mboolem ci ñi ni jamonanteel. ñoo ko seedal. waaw c'est que te ñooñu nag. léegi nag. sëriñ bi waxoon leen ne. keroog ba nu war a dem màkk ñeneen. waaw dana ban barab sa dana réeroo. wax leen li fa war a xew lépp. waaw da ngeen ma fekk buntu sàngam. waaw di ngeen ma fekk mayru xasida ak mawaahib di jàng ba toll ci yaazal jamila yaazal fadila antal wasila li si qadaay. mais sëñ Fallou Mbacke bi réeroon sëñ Fallou lu fekk ko. barki sëñ Tuubaa Mbacke muy jàng bayit ba ca kaw. moo tax alaaji Fallou kii wala rek sëñ Fallou Mbacke. kooku moom. sëñ Fallou ni mu kéemaane ëpp na. waaw xam nga. kenn du moom. xam nga loolu kéemaan la. fi ne laa ilaaha illallaah. dond gi mu doon sëñ Tuubaa moom dafa kéemaane. non daal kéemaane sëñ bi. ndax bi mu ñëwee waaye fa ngeen nekkoon waay. ndeysaan. doonoo egsi rek moo wax leen loolu. waaw sëriñ bi dane ba noppi ni sëñ Mbàkke bu so maa la ko waxoon. waaw sëñ Mbàkke dafa am. sëñ Mbàkke bu so daa daanu mu ne leen waaw ma ko waxoon maa ko defaat. maa ko defaat rek. xam nga loolu yéex a sëñ Fallou moom. moom beneen dimension la moom. non kooku sëñ Fallou daa kéemaane. moom dafa maam waaye nag la ma waxoon nag moo garaaw. dafa ne sëñ Tuubaa daa yenu ndabam jëm ci suñu borom. ma yenn topp ci ginnaawam te yëguma. ba mu demee teg ndabam suñu borom duyal ko ba mu nee 10 rek laa teg samam ndab. daan la sëñ Tuubaa yor nag ndabam. moom ñëpp la ko boole. waaye man Fallou Mbacke dama yor sama. kon daa yor ndabal ba moom rek. waaw loo xam loolu sëñ bi ni mu wéree sax daa ëpp. xam nga daa yor ndabal ba moom loolu mooy damaa yor sama ndabal bopp rek. ma ngoog. te gis nga maanaam Cheikh. sëñ Tuubaa. noonu mu wax ne Moustapha alayhi salaatu wa salaam. sallallahu alayhi wa sallam. moo bëgg mu toog. ci zahir. waaw ndax wax na ko ni soo dee ñëw mun damay dekk ba ñëpp xam ne dekki naa ma taxawal jidda. xam nga loolu nag sëñ bi. xam nga loolu dafa rëy. loolu nag sëñ bi. ne ko nag te soo ñëwee. loolu ni ma mel ci yow. scandale la nar. waaw moo tax mu ne wax walladi iqa jismi an ziyaarati. waaye laakin lisaani lahu dégg nga sama làmmiñ bi sa war waaw ndiki xol bi. waaw saa su ne ñu ngi dem di ko siyaar. allahu akbar. da xam nga lu tax loolu. sëñ Baye Modou xoolal. aj màkk bu jot. di nga dégg xasaayit moom ca barabu yent bi. xoolal li ma lay wax nii. seet loolu aj yi nga fekkee yooyu nga gis yëpp. aj bu jot di nga dégg xasaayit ci barab ba. di nga dégg it daayira murit yi def nañ fa nangam ci kéemaan ci séddale ay ñam ak ay dimbile ay nit. ndax màkk googu mbaa xam nga ne am na daayira Sëñ Tuubaa. xam naa samay wëllëri yu baax. borom këru nogay Alaaji Mbay ca daayira ba la bokk. am na sama xarit bu ñuy wax Mandiaye Sall Mandiaye Sow foofa la bokk ñoom foofa lañ fa lañ ne. dañ faa formé daayira Sëñ Tuubaa bu mag. bu aj jotee dañuy togg ay bernde ay xéewal. di ko séddale Arafa ak ndox mu sedd di ko yóbbu di ko jox jaam yàlla yi. te kuñ koy jox dañ naan la addi Sëñ Tuubaa la. xam nga loolu sëñ bi. xam nga Arafa ñu bari dañ koy woor. waaw kay maanaam. ñi ndogu fekk ci yoon wi. waaw xam nga Arafa bu ñu ñibbi ñu ci bari. dañuy woor sonn ndogu dañ waaye sëñ bi ni ñuy sonne ëpp na. moo tax sëñ bi mu mën a ñaan. xam nga dox ay 8 kilomètres ay 12 kilomètres sëñ bi. waaw ndogu fekk la ci yoon wi ñoom dañ lay dab nag ci yoon wi. ak tàngaay bi. waaw di la jox ndox mu sedd ak sandwich ak ay boisson. màkk du affaire te caaxaan te buñ la ko jox dañ ko def addi Sëñ Tuubaa. màkk sëñ bi màkk dara. gis nga màkk du affaire caaxaan de. jaamu yàlla bu wér la. maa la ko wax maa la ko wax Sëñ Tuubaa moo mën a ñaan mën a yàlla wala yahab xaq yowmi arafa oh xaq saa'imiha ala maarifa maa ngi lay ñaan yow yàlla. waaw dayob bisu arafa ni mu toll. dayo ba waaw ak dayob ña fay woor. xéewal googu yëpp nag moo ko may nag moo ko. waaye nag daa mën a ñaan nag xam moom sëñ bi li ñuy wax day ngoor. moo tax yàlla loolu la ko ñaan da nga ngoor waa léegi nag bi ko yàlla may mu ne nag. wala yaqutta. waaw fawqa su'li wal munaa. waaw wa foqtu ahla arafatin wa munaa. waaw yàlla dafa maa may li ma ko ñaan. ba dolli ma. dolli ma dafa maa may lu kawe sax li ma ko ñaan. ba mujj
ma kawe waaw waa Arafa ak waa Muna. la ilaha illallah mu ne wa foqtu la nag sëñ bi daa garaaw wa foqtu la wax gis nga ñooy leen fay de waaw mu ne coore yi nii mel mu ne li ma yàlla may waaw kawe naa Arafa kawe na Arafa ak mun naa loolu sëñ ku ko mës a wax kenn du ko mës a wax barke sëñ Tuubaa ba laay la kenn du moom maanaam gis nga maanaam sëñ bi dafa xam suñu borom ni waxee ni ñuy ñaanee waaw moom sëñ Tuubaa yoonu ñaan la xam waaw waaye nag la ñu waxoon ci tàmbali bi waaw loolu lépp mën na koo indil lii maanaam bi mu bàyyi nit ñi ak li ci nit ñi waaw ak li ci seen loxo waaw jublu yàlla waaye sëñ bi loolu moo jafe loolu la kenn mënut sëñ Tuubaa daa fekk lu kenn mënut mu def ko moom ba réussir ko yàlla fay ko lu kenn amul barke sëñ Tuubaa waaw waaye sëñ bi ku def lu kenn mënut ma wali madda ma qad gaaba an kulli insaani yàlla jox na ma loo xam ni waaw wa madda lii ay yàlla jox na ma tàllal na ma loo xam ne maa gaaba an kulli insaani li nga xam ne jomm na bépp nit waaw loo xam ni kenn mënu ko jomm na leen na xam nga nit moom du ko jomm du ko am waaw moo tax mu ne wali madda ma qad gaaba an kulli insaani ndeysaan yàlla jox na ma loo xam ne jomm na bépp nit maanaam Cheikh sunu waa ji kenn du moom waaw maanaam bàyyi ñu bi ligne bi rek waaw tey 33 la 33 864 77 02 tey moo gën a daa gën a kii ko waaye sëñ bay bii neex na waaye xam nga ni ah kii wàll barki sëñ Tuubaa Mbàkke bind na lu ne de ah sëñ bi bind na lu ne billaahi barki sëñ lu ne wax na ko xam nga loolu sëñ bi nag dëgg yàlla ayca 33 864 77 02 xam naa murit yi tey moom danañ rakkaaju sama classe gi salaamaaleykum salaamaaleykum sëñ Seck ñaa ngi sëkk Mbàkke baawaay gi de Sëriñ Dem la sëriñ Dem moo ngi siyaara Dem ñu ngi saar baawaay ñu ko toog Baye Modou Diop sëñ Baye Modou wuyul ñu jaar baax sëñ bi ñu ngi saar baax Baye Modou sëñ bay sëñ bi ndeysaan wallaay sëñ sëñ moos laa ilaha illallah ci ngay day laa ilaha illallah laa ilaha illallah faal laa ilaha illallah Baye Modou sëñ bi rek ay sëñ waaw loolu de moo am moom ndeysaan waaw sëñ bi rek ay sëñ bi kon ñu ngi sant sëñ bi leen sant baax Baye Modou Diop ndeysaan ci di leen ñaanal sa borom bu dal fële wéral tey ci wallaay ndeysaan ci di leen Baye Modou Diop jërëjëfati waay xam nga lii muriti sëñ bi muriti sëñ Baye Modou dimension bi nga leen di yóbbu nii daa koy lool jëlal ki sëñ Baye Modou waaleykum salaam wa rahmatullahi taala Cheikh da kooku de xàmmee nañ ko moom waaw kooku waa ndongo sax ndongo la ni moom kooku de taalibi sëñ Abdou Khadir Ba waaw yéen kenn mën leen a ba kenn moom di ngeen tàmbal nit ñi trop bi ngeen drogué nit ñi man ñi ma gën a ñëwee mooy ñu drogué ñii fiir affaire yu weex yooyu du ko fóon parce que charafal dama leen ndox lool ndax moo seen man mel noonu sëñ maa la ko wax parce que charafal yàlla xam na ni moo seen suñ soo bu lépp ndax bu weex boobu day mbëq rek maa la ko may mbëq saa mbaqe rek yéen a ngi rey nit ñi sëñ bi naqaree firi nag si Baye Modou Diop nañ wàccaat nag raay fu mu xewee raaya njaal benn yoonu murid la boobu dara xewul dëgg la sëñ bi wax na ci du ma dem màkk ji ba mu leer ndax li may tere tamit dem màkk wax na ko ca buñ ko déggee dem naa ba gën a kawe Arafat ak Muna bara ba boobu ku fu sukk yégal lool moom nee na moom moo nu ko wax sukk ci raw la yonent bi 5 minutes moo ko gën a 14 milliards wëlbati ko ñun ndongo yi suñu bërëb boobu ci Tuubaa fii sëñ bi nekk waaw te wax na ci ca biir fële bu mujj bi naa seex bi dax bi xaati mun a jaati bi la xat bi waaw te wax sëñ bi wér la kenn du ko dindi jël nañu kaaba ga ak yonent fii haa rasulillahi la wax ci biir sallallahu alayhi wa sallam ana preuve bi njaareem yonent bi gane na ko fukki fan ak juróom demal Baxdaad Cheikh Abdou Khadir yonent bi gane na ko fukki fan ak juróom boo dem ñoon la fa mu nekkoon dëgg la kon ñun ndongo yi ñoo war a xam valeur bi ñu am waxtaani ngeen ko ba tey waxtawaat ngeen ko yàlla na ñu xam leen am amin jawfal fara lil wara mislul ma loolu lañ am de waaw moom la ñu am de liñ am ñun buñ ko xoolee jawfal fara lil wara mislul ma suñ tool morom jërëjëf
ndeysaan taalibe bi Sëñ Abdou Khadir bi sëñ Thiam moom tubarkalla ñoo ngi koy ñaanal yàlla defal ko jàmm ci barke Sëñ Tuubaa sëñ Baye Modou jëlal kii. salaamaaleykum. maaleykum salaam Baye Modou Diop. maa ngi ziar bu baax. kooku. maa lay ziar bu baax kii suñu génn yaaram la géej waay. sëñ Dieng. ñu ngi lay ziar bu baax a baax. ana waa kër gi. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax waxtaan bi am na solo bu baax a baax. jërëjëf jërëjëf. wax dëgg yàlla nuru daa indi moom nga dugg de daa doy waar lool. ah ok man la de. sëñ mag bi mi ngi naan wali yëxëb kaw nii ka kulli mursali. wajaal foro fi ka fi wa ñaala xaali furu rasuli. fii ka fi ali rasuli. ndeysaan. alayhi waaw yow yàlla nag ma def ma mel ni yenente ya. man de waaye nag samay xas dana nga def bi jëf yenente ya. waaw moom bii moo tax suñ ko sa mbàkk mu baax mi sëtam boobu Ak a muy baax. fekk suñ tuwaa daa wax ni dana ko xut bi yaa di seen sëriñ waaw. ab daali yaa di seen sëriñ ku mos a jiit dib sëriñ yaay sëriñ ñoom Seexul Xadiim wax na ko dëgg de. daanaka lay wutal ndeen dafay yàq yoo xam ndax dafay nar yooyu te moo xam te yow doo morom Seexul Xadiim daana nag balaa maa jooyee jàpp nag ma dégg ku naan Seex Bamba ndax boobu kat day àlla ka koy jibal la daal Xadiim daana ridwaan ma toog sa àjjana déglu Bamba yéeme na Bamba mbiram da yéeme na kenn du moom Seexul Xadiim waaw sëñ Koso baax waay. loolu ba di xas da gudd la suñ ko sa mbaaka maa koy waaye sëñ Koso mi yàlla na fi yàgg waay. ah sëñ Koso jar naa ñaanal de. sëñ Baye Modou yaa ngi dégg loolu. kii man la. ah sëñ Koso mii sëñ bi yàlla na fi yàgg. waaye sëñ bi waaye sëñ Koso waay sëñ Koso mii day kenn du moom. sëñ bi jëlee kooku. salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. kon la Baye Modou Diop. waaw ñu ngi Mor ziar Seck. bu baax. ay Cheikh Seck ñàkk sikk sëñ Mor maa ngi lay siyaar Seck. ndongole la Aliou Ngom ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. ah tey de maa ngi jéggul de dama laa jaawale ak sëñ Mor Seck de. sëñ Aliou Ngom naa la. jaawale nga maa ku baax ku ma gën. ah déet. yaa kenn gënu la naa la. ndeysaan Ngom. ko jaawale nga maa ku ma baax ku ma gën. ndeysaan sëñ Aliou. Baye Mor Seck kay moom roy waay la kooku moom. waaw ku baax la Murid Saadix la de. jaawale moom ku ne. kooku de Murid Saadix la moom. loolu nga ma wax kay sant laa ci def bu baax a baax a baax. waaw yow de Murid Saadix nga de. ndeysaan. da ngeen nëbbatu rek. ah ñu ngi leen di dolee ziare bu baax a baax. jërëjëf Ngom amati na solo. jërëjëf. man daal li may ñaan sëñ bu mag bi. kon mooy yéen chroniqueurs yi nga xam ne yéenay nekk ci sëñ bi yow ma la koy am fu ngeen nekk yàlla na leen di teewlu yéen. amiin. yéen moom fu ngeen nekk rek yow ma la koy am moom. ñun yàlla nañ leen fa fekk rek di leen teewlu. ndeysaan. non ndax xam naa ni yéen moom fu ngeen ne. fu leen fa toog ku fa toog di leen dégg. yaakaar naa ne am na tawfeex. ndeysaan. ndeysaan. di delloo siyaare sunu baay boobu nag moom. di dolli sunu cafeel ci moom muy Baye Thiam. waaw Murid la de. waaw Baye Thiam moom wax dëgg moom yal na yàlla guddal fanam te wéral ko. amiin ku baax la de. ndax ci magi sëñ Tuubaa yu baax yi ci la bokk. dëgg la. ndax saa boo ko déggee rek am lu bari loo doon ko. man sama idole la saa mu ko déggee sama xol bi day keex. ndeysaan. nu ngi koy doon lay siyaare. te doon lay siyaare sunu Baye Mbakki yu fay bu baax ak Baye Abdoulaye Diop di leen ñaanal yal na yàlla gën leen a dëgëral. amiin jërëjëf Ngom. gën leen a taxawal. amiin. gën leen a dolli tawfeex. amiin barki Sëñ Tuubaa. Baye Mbakki yi moom daa war na sant Ngom rek bu ko defee affaire bi gën a dox nag. Badou. ok asalaamaaleykum. jërëjëf ma nga noonu signal yu Ngom. ndeysaan. ñoo ngi ko saa moom ndeysaan daan roog suñ Mor Seck kàddu lool ndeysaan. salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam sëñ Cheikh Seck. ah kooku de du borom Touba Ngor la soxna Ndey Diouf. waaw borom Touba Ngor waaw taal ba sëñ Cheikh Seck Assirou. Baye Modou Diop ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi ziar bu baax a baax a baax. sëñ Cheikh. Mbàkke. xam naa Màkka de dina dem ba murid yi ñoo koy yore. ah loolu de moom gëm naa ko moom. alhamdulilah ndax li nga wax ni murid yi dañ fay joxe ay bernde. dañ ko fay def de daayira Sëñ Tuubaa ba. kanam tuuti ku demati Màkka de comme Touba dootoo jënd lekk dootoo jënd naan. baax na baax na. dañu Abdou Ndoye nee na naar waxoon na ko si ajam doolu Fall Abdou Ndoye mi waxtaan lamb. waaw. nee na dañoo aj bay waaj a ñibbisi mu nekk si kaaba gi di jàng xasida. waaw boobu mu ngi sol turki njaareem bu weex daal nee na naar bi di ko wax ne xanaa murid nga mu ne waaw. mu ne yéen de da ngeen di sant yàlla di leen dolli. waay. mu ne xam nga Touba. mu dem màggal Touba doo jënd lekk doo jënd naan doo fay foo tëdd. waaw. mu ne ko Màkka gi xam ne fi la yonente bi tëdd. ñu yaakaar ko ñun ñëpp. si ko boo fi ñëwee da ngay jënd lekk da ngay dugg si hôtel da ngay fay. mu ne yéen da ngeen xam ne leen yàlla defal ngeen di ko sant waaye ñun bu ñu xamoon itam li ki tëdd fii noonu la ñuy def comme waa Touba. maa la ko wax ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. ndeysaan jërëjëf soxna soxna Ndey Diouf mii wax na dëgg de des na tuuti de màkk moom ku fa dem dootoo jënd dara murit yi ñooy def bernde yeeg lépp rek def ko addi Sëñ Tuubaa ndax yonti bee toll noonu Sëñ Tuubaa Sëñ Baye Modou jëlal kii
salaamaaleykum. Baye Cheikh Seck ñu ngi lay ziar. ah jàmbaar jàngook. ñu ngi lay ziar di ziar murid boobu génn sànq nag moo ñu gën ñu moo ma gën de. signalé wu Ngom. waaw signalé wu Ngom ne ko man taalibeem laa. matuma ko taal ba sax xam naa. yéen a ngi ko jiiñante de ak moom. non matuma ko taal ba sax xam nga kay nu ma dimbalee rek waaye matuma ko taal. ndeysaan. mais nag gëj nañ si bàyyee suñu baay bi bu baaxate bëggati nañ la ñuy wax. waaw sëñ Baye Modou xanaa. Baye Modou Diop xam nga daa mu neex ma. ah. daa am maîtrise. waaw walaay. mën a waxtaane sëñ bi. takat sëñ Mor. waaw. du yor kayit du yor dara ni nga ko gisee. non xam nga li daal ba li nga ñi nga xam ni. tey foofu ngay waxtaan ak ñoom saa boo duggee ak ñoom si sëñ bi fenn fi rek ñoom ñu jàll ñu. waaw. mais moom day am maîtrise toog waxtaane ko. dëgg la de. waaw moom looloo tax moom Baye Modou Diop moom beneen moom feneen la nekk moom. moo tax moom dañ koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. murit bu mag la. non murit bu mag la. waaw xam naa moom ay jëlam daa jeex. waaw. waaw murit yu mag yi. dañuy daan ba seen i jël jeex. mais moom si ñooñu la. kon de war naa wàll sëñ Ablaye de jëlam moom xaw ma kañ lay jeex. kooku moom daa fekk fi jël yi nekk mu toog si digg bi. man yenn saa dama ko yërëm sax. sëñ Ablaye moom moom fi muy daanoo moo baax. xam nga muy daanoo doy waar. waaw. moom daanu murit lay def lay làmb poos. waaw moom daanoo moom daa doy waar moom. waaw moom daani murit lay daanu. moo tax moom Baye Ablaye dañ koy ñaanal moom jël ji di gën a yokk. yenn saa ma jékki-jékki ni ko namm naa sa jël de mu ne ma moo tax moom ñu koy ñaanal yàlla yokk ko xéwal yu bare bare. amiin ndeysaan amiin. waaw ba yàlla def daal li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba ànd ko Baye Mbacke yi. amiin ndeysaan. yàlla na leen fi yàlla bàyyi ban mën koo liggéeyal Serigne Touba. amiin Seck amiin ndeysaan. liggéey Serigne Touba bi ñoom am na yéene yóbbu ko fi nga xam ni. fu kawe lay doon. ndeysaan. waaye nag comme li suñu baay bi wax sànq. Serigne Touba moom li tax yàlla moom dafa xam alxuraan te alxuraan dafa wax ni. yàlla boo jëmee si moom. mu jëm si yow. dëgg la de. boo demee ba egg si moom. mu nekk say tànk nekk say loxo nekk sa lépp ko yàlla nekk say tànk nekk say loxo nekk sa lépp. bu boobaa yàlla lu mu yëgati yëgal la ko. waaw. Serigne Touba nag foofu la nekk. léegi sëñ Mor. Serigne Touba daa dem ba yàlla nekk léppam. ba maa la ko wax. moo tax nag Serigne Touba lu mu wax gaa yi ñu xamul ñi nga xam ne amuñu ndimbal. jàpp gémmiñ waaye ñun ñi nga xam ne Serigne Touba mooy suñu lépp. waaw. ñun dem nañ ñu ne si sëñ bi ba nga xamante ni nit mënatuñoo wax lu nga xamante ni ñu yëpp nañu si sëñ bi. barki sëñ Touba ndaxte xam na ni ñu sëñ bi loo wax ci moom. ñun gëm na ni am na leneen li nga xam ne yeggagun fa sax. maanaam dañoo far dóom ci moom xam nga dóom moom. mooy matt mu doon waaw kay li moo tax nga neex saa boo waxee rek man damay daal. sëñ Mor. barki Touba nee na ñi ziara Baye Thiam te wax na bu mu gëj a dugg. waaw moom warul gëj a dugg moom. warul gëj a dugg. waaw daal ba sëñ Abdou Khadir moom daa bokk ci yëf yi. moom dañuy soññu. barki Serigne Touba tax na ma gën a sawar a dugg. wallaay comme murid bi wax sànq rek. wallaay moom daf ñuy soññu bu baax a baax. waaw ndeysaan moog yow de moom daa bokk ci liggéey bi. yow mii noonu nga mel de. waaw moom nay teew. yéen ci jëwriñu océan yi ngeen. moom mu ànd ak wér. amin ndeysaan. ñu ngi koy ñaanal jàmm yu bëree bëri. moom Baye Thiam amin barke Sëñ Tuubaa. di ko ñaanal xéwal yu bëri yu mën a di duggee si rajo bi. amin ndeysaan amin. waaw loolu moom ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax di bëgg nag si suñu Baye mu jóg bu wér. ndeysaan jërë ngeen jëf. jërëjëf dan bàyyi yeneen mbir yi yeex ndeysaan jërëjëf. ma nga noonu sëñ Mor Seck Touba Guédiawaye moom ci jëwriñu océan yi la moo sëñ Thiam moomu sëñ Baye mu di jëlal kii. salaamaaleykum salaamaaleykum. salaamaaleykum. naa mi ngi ci ligne bi de waaw na defaat 33 864 77 02 rek bu ko defee dina mën a ànd ak ñun xam naa mi ngi woon ci ligne bi xam nga murid yi sëñ Baye Modou dañoo baax. ndeysaan jël ko sëñ Baye Modou. salaamaaleykum. Mbacke. kii sëñ Baye Modou. waaw sëñ sax damay ñaan émission boo xam ne Baye Modou Diop dañuy indi sëñ Mourou Dame sëñ Touba ndax mosuma dégg ngeen waxtaanee ko. wuyu ma. waaw Mbacke yow de ku bari baatin nga. waaw wax dëgg yàlla soo bëgg naa ko lool. mbaa xam nga ni wuy ma. Mbacke. sëñ Mourou laa ko defal lépp. waaw moom kay bëgg naa ngi indi ko bu baax mu wax ay jaar-jaaram diggante ak sëñ Mourou Dame ak tukki yi ma naan tukki. jeex na waaw góore waay. dëgg yàlla xam nga mosuma dégg mu koy waxtaane dama ñi ngi sàq ci moom loolu sëñ Mourou Dame moom ñi koy waxtaane daa xawut a bari ci yoon bi. yow mii ku garaaw nga. waaw damaa bu ñu di jaar-jaaram bu baax a baax. incha allah dinañ jël lu mën bu soobee yàlla. danañ ko waxtaane danañ ko waxtaane. incha allah. incha allah jërë ngeen jëf ñu ngi koy xaar bu baax. c'est murid yi baax xam nga ni kii de sëñ Baye Modou daa mel mi ngi lay bëgg a xam moom. kii kay borom baatin la. si Mourtala de moom si kay boobu plateau dana yéeme de salaamaaleykum. waaleykum salaam Baye Cheikh. Mbacke.
ndongole Aliou Ngom moo del si waat de. signal yu sa waa jàng li jiñ jëriñ di de. murit bu baax boobu de li mu bëggal Baye Modou Diop yombut de. yombul xam ne Baye Modou Diop nga xam ne boo nee Baye Mourtala rek mu daanu moom. waaw wax dëgg yàlla ah. nga bëgg ko cee waxtaan loolu yomb. moom moom kay kéemaan la moom. waaye Baye Cheikh. Mbacke. man de wax dëgg yàlla yonente bi bëgg naa ko sopp naa ko lool. ndeysaan. waaye ñun suñu waa ji ci Touba ba ma déggee mu ne tarfaawul malaayikatu ilaa Touba. waaw. ba léegi daal man wax dëgg yàlla bëgg naa Màkka na mën naa Màkka sopp naa yonente bi loolu waaye billahi bu ma amal lu ma demee Màkka ma yóbbu ko sëñ Touba. mbaa yow yaa ngi ilaa Touba yow. man day wóor te yàlla man bu ma amal xiiwal gu mën a paas dem Màkka. waaw. ma yóbbu ko sëñ bu mag bi Touba man. ndeysaan. te parce que la ma yéene woon Màkka la. yow de kon la waa ji wax ci way ba lan nar a paas dem Màkka nan dugg otoraay dem Touba. man daaw xam naa ne moom. jox la ci des sëñ Mountakha waaw. yàlla na ko yàlla jox nun murit yëpp tal waaye man bu ma ko joxoon ma yëpp ko sëñ bi Touba tal ci fas la ma yéene wax. da nga ca am yool ba de moom bu soobee yàlla. billaahi wallaahi moom kay loolu wér na man. ati ma dul mun a jàpp. wallaay naa ko. waaw góor waay. signal yu waaw tawfiq. jërëjëf Ngom. ndeysaan signal yu Ngom xam nga murit yi dañoo baax nag. kéemaan la ñoom sëriñ bi rek lañu bëgg sax. seen tolluwaay moo kawe lool ndeysaan. sëñ bi jëlee kooku. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaw xam naa na defaat 33 864 77 02 rek. bu ko defee dina mën a ànd ak ñun. ñoo ngi ci 43. bu ko defee bu demee ba ca kanam rek sëñ Baye Modou. murid yi xam nga ñoom dañoo baax jëlal kii sëñ Baye Modou. asalaamaaleykum. day mel ni téléphone am bi xam naa moo am ayib. mooy kiy dugg rek boobu ba léegi. xam naa bu mënee fay li mu bu fekkee day déglu téléphone bi day moo tax mooy waral muy def yi. dëgg la mos ndeysaan. waaw bu fekkee mën naa fay écoute bi rek di déglu bi muy déglu. nga xam ne day woote direct noonu rek. mu def 33 864 77 02. ko defee dina mën a ànd ak ñun ci liggéey bi incha allah. 33 864 77 02. waaw salaamaaleykum. salaamaaleykum. sëñ bi xanaa casque ngay wuyoo casque. ñoo ngi lay dégg waaye daa faible lool. waa kay mi ngi ñëw de casque nga wuyoo xanaa. ah. ah. waaye moom de li muy wax leerul moom. xam naa téléphone bi ñàkkul mu am ayib. waaw ñoo ngi koy jégalu baax xam naa téléphone bi daa mel ni daa xaw a am ayib. xam naa du ñàkk day wuyoo casque wala. waaw moom. bu ko defee bu amee téléphone bu kii rek. mu def 33 864 77 02. mën a jokkoo ak ñun incha allah. ñoo ngi siyaare bu baax nag mbooleem ñi nga xam ni ñoo ngi ànd ak ñun ci liggéey bi rawatina marché yi nag marché yi Sëñ Baye Modou Diop. marché yi ñoom daanaka dañuy déglu émission bu baax a baax. waaw ñoom dañoo baax. ak sunu mbokk chauffeur si. chauffeur tata yeeg camion yeeg njaga njaay yeeg dem dikk yi ak taximan yi. chauffeur camion yi. ñoom ñëpp daanaka ñi ci ëpp dañuy déglu émission bi dañ ko bëgg lool. ñoo ngi leen di siyaare bu baax. di siyaare chauffeur kalando yi. waaye di siyaare bu baax a baax tam sunu mbokk téer yi. ndax ku ne xam na ne jamono ji ñu nekk. dañuy wéttalikoo émission bi ndax ñaw yi nga xam ne moom la ñuy ñaw. yàlla dogal feet bi nga xam ne mooy tabaski. di waaj ñoom daanaka ñu ci bari dañuy wéttalikoo rajo bi. ci seen atelier yi. ñoo ngi leen siyaare bu baax ku ci mel ni Sëñ Cheikh Niass. ndeysaan di ku baax Sëñ Cheikh bari na jànkat yu bari moo leen di ñëwal. ku baax la waaw ku baax la day wéttalikoo émission bi saa su nekk. nekk fële ca golf ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. di siyaare tam sunu mbokk yi nga xam ni. ñooy nekk ci maanaam atelier yi. menuisier yeeg mbokk mécanicien yeeg. foofu waaye nekk di liggéey rek waaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare waaye Sëñ Baye Modou. waa aéroport AIBD bii. ndeysaan. danoo bëgg émission bi. macha allah. waaw aéroport tey nuyoo naa fa ak ñoo xam ni. Baye Samba Diaw bi mu leen waxee ni ñii laa doon déglu ba daanu keroog. ndeysaan.
dañ maa tatagal lu ne ñu wax ma ko ci ndeysaan waa aéroport te ñooñu biir aéroport lañ ndeysaan doon ñoo xam ni ay murid lañ ndeke aéroport am na daayira Sëriñ Tuubaa bu mag bu fa nekk keroog tey wan nañ ma mënaan tey keroog sax wan nañ ma jëwriñ jaag ñu ci bari ci aéroport bi nga xam ne nee nañ ñoom yenn saa seen liggéey sax day xaw a yàqu ndax koo ci gis mi ngi takk casque di déglu émission bi maanaam moo lay wan ne murid yi Sëriñ Tuubaa rek la fépp fu nu mën a ne dañuy déglu émission bi waaw ngir bëgg sëriñ bi rek nag waaw kon ñoom it ñoo ngi leen di siyaar bu baax waa aéroport AIBD am fa daayira bu mag a mag a mag a mag sëñ kii Kase Mansour Kase Mansour Kase waaw nga xam ne foofu la nekk ci ñoom lay àndal ndeysaan baax lool waaw bokk ca daayira ba ñoo ngi ko siyaar bu baax ñoom ñëpp ndeysaan dañuy bàyyi xel émission bi loolu sëñ Baye Mouride jëlal kii salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah maa ngi siyaar bu baax Mouride sëñ Cheikh Seck ñàkk Seck Mbàkke ku baax kooku Imam Moustapha Cissé kii nag moom suñu jëwriñ la kii moom day jëwriñ ji ñu doon tudd sànq di leen ndokkeel ñoo ngi lay siyaar bu baax Cissé di jiital ci nuyoo bi sunu directeur jawriñu donga yi ndeysaan sëñ Abdoulaye sëñ Abdoulaye Diop di ko ñaanal tawfiq ak najaa amiin di ko ñaanal Serigne Mbacke yu fay di ko ñaanal jullit yëpp ndeysaan sëñ Tuubaa moom waxtaane ko géej la gu amul tefes gu amul tefes déedéet boo ci dugg dangay xuus rek seen loo ñem moo dàq la nga ñemagul laa ilaaha illallaah loo gis rek defe ni loola la ngay gis fukki doomu aadama wala junniy doomu aadama kenn ku nekk di jàpp mbir defe ni loola dong ngay àdduna te loola lenn la ci wàllu Sëriñ Tuubaa xoolal guddi yi samedi yi dimanche yi ajjuma yi alxames yi ngoon yi yëpp daj na ci daayira bu nekk kee defe ne ni nooru daara yi dong moo wér kee defe ne ni maraaxib ku ci bokkul bokkoo ci dara kii jàpp ni tasawut ci xaare daayira bi waaw kenn ku nekk kala jommal laa ilaaha illallaah ci Sëriñ Tuubaa loolu nag moo liggéeyal boromam rek moo ko may barke borom Tuubaa Mbàkke waaw kooku nag ku ko yàlla wërsëgale war nga sant yàlla te gën a góorgóorlu ba ku ko xamul te gis la yow di ko dégg rek yow mi mu gis rek nga jaral ko sax mu bëgg ko ndax saw doxin sa waxin sa mbaax sa yiw sa gore sa tabe sa oyof sa bari jàmm ndeysaan jikko yi nga xam ni moom la ñuy miin ci nit ba bëgg ko naw ko ba doo bëgg a tàqalikoog moom loolu moo di am murit allahu akbar yàlla nañ ko yàlla defal amiin barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke murit daal fu mu nekk daa war a jàpp ni moom ambassadeur la ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi dafa war di xettali nit ñi di dimbali nit ñi di gindi nit ñi di leen tette di leen teg ci siraatal mustaqim ay wacc nga dëgg de warul tooñ warul fayonto ak tooñ warul seetaan itam lu dul noona ndax ki ñu àndal da di làmp boo xam ni moom ku ci branché sa dara dootu lëndëm ay la ilaha nga dëgg ndax dafa jàpp ci góor liñ naan góor day jàpp ci góor góor jàpp ci góor moom nag dafa jàpp ci ki nga xam ni ku ca jàpp waaw dootoo réer ba mukk muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léppam billaahi waaw ndeysaan lépp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñun taalibe am nañu sa suurëy dëgg la waaw am na ñoo koo xam ni tey boo tuddee sëñ Cheikh Mbacke mu daanu ci suuf dëgg la de am na koo xam ni boo nee sëñ Basiru mu nu yaa ngi door a wax dëgg la am na koo xam ni boo waxee sëñ Abdoulaat mu ni yow yaa war a wax nit ñi doon wax ñëpp waruñoo wax boo nee sëñ Fàllu ñu ne yaa ngi door a ñëw de kon imam waaw day mel ni yëf yi ndëpp la rek ku nekk ak sara bu ndëpp kenn ku nekk ak la jommal laa ilaha illallah xam nga kenn ku nekk am nga ku la jommal billahi wax naa ko ci suba man ak sëñ Modou Diop waaw sëñ Xaadim Mbàkke Mermoz conférencier dafa waxoon ni ku xëy jommi gontu jommi la nga gisoon ci suba dum njuuma
nga ni juuma benn yoon la nit di jommi. wax na dëgg de. murid yi nag Sëriñ Tuubaa da leen a jommal. bañ far ñoom ñu mujj nekk ay njuuma. allahu akbar. li ñuy tabax ci ay jàkka tabax ko ci jumaa di ko jàng alquran di ko defar ay doomu aadama di ko defar ci ay bernde. dab leen ci yombul waxuma laa mel ni ci ñoom. dëgg la dëgg la. loolu nag li koy maye mooy topp yoonu sëriñ bi rek. ndeysaan. liggéey jaamu yàlla woy ci ndigal. waa ñett weer la fi tegoon liggéey jaamu yàlla woy ci ndigal. ndax nee na liggéey. bu ànd ak liggéey mënta nekk te xam-xam amut. dëgg la. waaye xam-xam bu àndut ak jëfit du jariñ. dëgg la waay. al ilmu bi xayri amalin yakun waaye wal ilmu bi xayri amalin laa yanfa. laa yanfa. nee na xam-xam mën naa nekk. waaye àndut ak jëf du jariñ dara. waaye jëfitam. bu yàlla taxul amul njariñ. waaw. sëñ bi nag dafa boole woon léppam jox yàlla jox yonent bi. moo tax lu yàlla santaane kenn du ko ca xeeb. kenn du ko ca dab kenn du ko ca man. lu rasulullahi santaane kenn du ko ca jiitu kenn du ko ca man kenn du ko ca dab. kon nag ñun itam. nañ ko ni dann rek la sëñ Fallou waxoon. waaw buñ ko nee dann rek. ku la sut ëpp la tànk. bu déparé nga topp ci moom. bu geesoo gis la boo ko dabutit fu mu teg tànkam bu tegee nga teg fa bu àggee nga agsi rek. te sëñ Saliou bu ñu jiitoo danañu xaar bu ñu te dañuy àndi dem ba faaw rek. waaw sëñ Saliou de loolu wax moom. du dem mukk banu. du dem mukk ba mu nam ko waxee nag noonu lay amee. alhamdulilah kon ñun nañu gën a góorgóorlu. gën a soppante gën a bëggante gën a yërëmante gën a tegu ci li yàlla bëgg ak li yonent bi ndax loolu mooy ndamal Serigne Touba. dëgg la dëgg la waay. dëgg la képp koo xam ni daal. yaa ngi ci jub. yaa ngi jubal. yaa ngi def lu baax li tere safaan. foo mën a nekk ak koo mën a tuddoo nag tarixa boo mën a nekk yow waay Serigne Touba nga. nga ni lan. ndax fala tahaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. waaw. sëñ Touba nee na fu waay baaxe baax la. bu la yàlla ñoree fu waay baax a baax la waaye bu la sa bopp ñoree na fu waay baaxee fu dul fa nga nekk nga ni du waaj. Cheikh Ibra Fall nag nee na kuy wut lu baax te xamoo fu mu nekk foo dugal fa sa loxo. wax na dëgg de. kon nag ku baax ku ne nañ ko yéene baaxam googu te fas koo yéene roy ba romb baa ñu mel ni moom. ndeysaan. jërëjëf sëñ Touba. jërëjëf sëñ Touba ndeysaan imam jërëjëf sëñ Baye Modou. imam ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax imam Cissé lii mu def rëy na lool ndax moom sunu kilifa la ci liggéey bi. ndeysaan. doon koo xam ni wax dëgg yàlla. xam-xamam rafet na. macha allah. mu boole ci. yar ak teggin. ñun ñii dañuy roy ci moom di jàngee ci moom. ku baax la. waaw sunu kilifa la sunu sëriñ la sunu lépp la. sunu baay la. kon lii mu def nii ñoo ngi ko ci. ak oyof dong de ak oyof la waaw. naa ndeysaan. ak oyof la lool wax dëgg yàlla. naa ndeysaan ñoo nekkoon doon fii ci suba rek. ma ngoog kon ma ngoog suñu baax xam naa kii de mooy tëj buntu yi moom. ñu jël ko rek. salaamaaleykum. ñu ngi lay ziar. ah si waaw ñoo ngi ziar bu baax sëñ Mor. Baye Imam Cissé mi moo tax ñu duggaat nag. waaw. ndax Baye Imam Cissé li may wax chaque jour océan royukaay la. dëgg la. da ngay nekk ak nit. ñoom danoo yéenante li nekk. ndeysaan. taalibe Serigne Touba ñoo fi nekk léegi ñoom dañuy wane dëgg-dëgg Serigne Touba. ndeysaan. xam nga di yéenante jàmm weesul mu yëkkati émission bi Baye Mour li ko def mu yëkkati rajo mu ndeysaan. yëkkati téléphone am woote ci wax li nga xamante ni jariñ na àdduna. dëgg la dëgg la waay. moo tax moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg ndeysaan. loolu ànd amiin nga xam ne lii moom wane na ne océan benn jëmm la benn jëmm wane ñaar ngeen de benn jëmm amiin ndeysaan. walaay dëgg waay la. jërëjëf sëñ Mor. waneeti na lu gën a rafetati si yoonu murid li ndeysaan. gën naa waneeti yoonu murid wallaay xam wallaay. ne ñun ay murid lan ñoo bokk luñ bëgg ñoo bokk luñ bañ ndeysaan. sëñ Touba. ñu ngi koy ñaanal nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ku baax la lool macha Imam allah. Cissé yàlla na gudd fan yàlla na ànd ak wér amiin amiin amiin. ndeysaan. daaraam ji yàlla na ëpp doole si daara yëpp yu maasal jàmm amiin amiin amiin. waaw jërë ngeen jëf ndeysaan jërëjëf sëñ Mor. waaw dëgg de. wax na dëgg waay. suñu moom ku baax la ndax lii mu def ku ñàkk ñaan rek koy def waaw ndeysaan. nii mu def ko oyof a koy def. waaw bëgg nañ ci lool wax dëgg waaw yàlla. wallaay wallaay ndeysaan. waaw ndeysaan. yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin. sëñ Baye Modou looy tàggoo. waa xanaa di sant suñu borom subhaanahu wa taala. waaye di delluwaat di julli ci Moustapha alayhi salaatu wassalaam. alayhi wa sallam. waaye di ñaan suñu borom suñu waa ji nga xam ne mooy Cheikhul Khadim suñu borom fayal na ko. kem nam ko yéene. ak li ko sëriñ bi jëfal.
te sëriñ bi tibbaale ñu si ñun ñëpp. amiin ndax loolu tax def na ko waaye mu dolli ñu rek. waaw di ñaan nat suñu Ahmadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool. amiin barke Sëriñ Tuubaa. waaye borom kër gi ni ma ko waxee woon sànq Ahmadul Mbakki yu fay. ñu ngi koy ñaanal kooku lu ñu ko ñaanal doyut ndax lii. ak bëggam lu baax rek la. dëgg la moom nañuy waxtaane sëriñ bi muy bëgg rek. wallaay ndeysaan. ñaan yàlla mooy ko gudd fan ak wér yokk ko ak Cheikhul Khadim. amiin amiin amiin. ci jëriñ sëñ Abdoulaye Diop it ñaanal ko yàlla. ñaanal mboolem ñi nga xam ne personnel bi góor ak jigéen ñi ne ci rajo bi ak télé bi yëpp. di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. macha allah jërëjëf sëñ Baye Modou Diop ci waxtaanu am solo wi nga xam ni tey moom nga ñu indil ñu ciy sant yàlla bu baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm te yokku la te sàmm la te aar la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax di sant nag mboolem ñi nga xam ni ñoo doon ànd ak ñun jotaay bi fu ci waay mën a nekk rek ñi ñu àndaloon ci téléphone bi ak ñi nga xam ne ànduñoo ak ñoom ak ñëpp rek fu ci waay mën a nekk ñoo ngi lay sant te di la ñaanal yàlla defal la jàmm di leen jox dig daje incha allah suba ak jàmm danañ ànd ak Serigne Cheikh Sy Assirou di sant nag sa bu baax ñi nga xam ni it ñoo nekk ci yoonu Makka wi di aji fu ci waay mën a nekk ñoo ngi lay ñaanal yàlla aju jàmm yàlla yóbbu la ci jàmm indiwaat la ci jàmm ci barke Sëriñ Tuubaa ci Ahmadou Bamba Xaadim Rasul kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. Océan FM 98.7. Océan FM 98.7. Océan. Conseil des sous-ministres sur Océan FM 98.7 et le bouquet canal 580 du lundi au jeudi de 17h30 à 18h30. Nous allons décortiquer l'actualité avec Moussa Nia et ses chroniqueurs Salou Faye et Maïssa Niang au rendez-vous à ne pas rater. Transport di émission bu mag di am fii ci Océan FM 98.7 kañ àllarba bu jot 20h jàpp 20h30 ngeen fas yéene ci ànd ak seen mbokk taalibe Serigne Mame Cheikh Fall Dallu Ndongo yi mbokk chauffeur yi transporteur yi ak képp kuy daw ci kaw tali bi ñu ngi lay woo ci émission bi di transport sur Océan FM 98.7. mu daal di ñëw Jurbel mu ñibbi Tuuba danaa ci xam le lu njëriñ su booba. S'il y a un rendez-vous à ne pas rater, c'est bien celui-là, Océan Politique, ou le grand entretien politique de la semaine, et c'est sur la 98.7, chaque dimanche. Un leader politique ou un acteur de la société civile pour 55 minutes d'entretien sur l'actualité d'ici et d'ailleurs. Des questions-réponses directes, sans tabou et surtout sans langue de bois. Retrouvez-nous donc tous les dimanches de 13h à 14h sur Océan FM. Océan Politique, une émission présentée par Abdou Diouf. jërëjëf Bamba. Océan FM 98.7 andi leen émission bu mag dippee ko jërëjëfe Bamba Bàcci Fay Masamba leen koy présenté altine talaata àllarba 11h midi 10 altine mi ngi ci fas yéene ànd ak Cheikh Abdoulaye Diop Xaban talaata Moustapha Dieng le professeur mooy ñëw àllarba Imam Cissé mooy teew émission baa ngi noonu na ko ñëpp déglu fii sur la 98.7 kon nag ñu ànd naan jërëjëfe Bamba.
xiin di émission zikr bu leen seen rajo Océan FM indil altine bu jot jàpp alxamis bu 9h30 jotee jàpp 11h ngeen ciy ànd ak soxna Ndeye Maguette Fall Ndiaye 100% xiin bu leen ko kenn nettali ak yaay Fall bi sur la 98.7 ak ci bouquet canal 580. daaray xaadim rasoul di émission bu mag bu leen seen rajo Océan FM indil 98.7 ñu fas yéene ci ànd ak imam Moustapha Cissé ak Serigne Cheikh Sey Assirou daaray xaadim rasoul aljuma bu jot fii ci biir Océan FM 10h jàpp 11h30 bu ko kenn wute. Bambali mu daaj moo ko may li ma bégtey bégle jotaay murit jotaay béglante fii ci Océan FM 98.7 lay xewee li ko dalee lundi mardi mercredi ba jeudi maanaam du lundi au jeudi bu 18h30